أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا. وإن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن ينصركم الله فلا غالب لكم. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم يا عزيز يا جبار خوينا واحفظنا من كل بلاء الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا سلام يا سلام سلمنا من كل عيب ومن كل مصيبة ومن كل لسان ومن كل يد ومن كل قول يا أرحم الراحمين. اللهم خوينا واحفظنا. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا خوي يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. damay ñëwaat rek pour ñaax leen mbaaw gi ñoo ko moom te duñ ko teg ci loxo ku koy jël di ko jaay. dama ne koñ bu nekk ku fa nekk na dugg ci kër yi bu leen bàyyi dara boo leen toogee pap am lu leen naqari boo léegi ngeen xam foo leen koy jooyee te duñu ko am sax. dama bëgg ñun ñu gagné largement kon nag na ngeen dugg ci biir kër yi woo nit ñi ñëpp a génn le 23 balaa 10 heures di jot ñu voté largement gagné indi ko sunu dëkk. waaw wasalaam. maa ngi nuyu ñëpp si sant ñëpp. kuy wax ci mbooloo war nga moytu ñett yi booy wax ngir bëgg darajaal sa bopp doo wax dëgg booy wax ngir bëgg darajaal ñi lay déglu doo wax dëgg booy wax ngir séntuloo ci am doo wax dëgg. yàlla nañu yàlla xiir ñuy wax dëgg yàlla nañu yàlla xiir ñuy wax dëgg sunu askan dañ leen war a wax dëgg askanu mbaaw nañ leen wax dëgg te nag damay ñaan na ñëpp des ak seen ngor. monsieur le maire xam nga ne ñii tey des nañ ak seen ngor ñii du ñuy jënd seen ngor yàlla nañu yàlla xiir ñu des ak sunu ngor ndaxte mbaaw quoi qu'on dise dëkku cosaan la am na lu fi yàlla def mbaaw alors tey sama xol dafa sedd guy ndaxte dama def li ma war a def dama ñëw fekke si sama frère Ablaye Pouye Obama waaye laataa ma koy fekk si ay kilifa ñoo ko dox mun naa ne sunu maam Mbaaw Seck moo jug guddi di dox ay sëtam ndax ñu ànd su ma àndeek Obama dama war a ànd ak Obama kon tey Ablaye Pouye Obama na nga xam ne lii tey mooy signature de contrat bi le 23 janvier mooy lamb ji te inshallah ci kàttanu sunu borom gëm nañ ne 2-0 bi dina jik 2-0 bi dina jik 2-0 bi dina jik ndaxte ñun le mouvement Mbao Force 5 depuis 1 an ñu ngi ci terrain bi di liggéey bu ñu toogee nag ba ay kilifa ñëw nañu ànd leen
bu leen diviser dañuy bàyyi lépp lu ñu amoon ci intérêt jël ko jébbal ko suñu frère Ablaye Pouye Obama te liggéey boobu ñu nekk te liggéey boobu duñ ci teggi suñu tànk li lay wan ne monsieur le maire ànd bi àndu dëgg la sans intérêt incha allah ci kàttanu suñu borom ñun dinañ nekk ci terrain bi ànd ak yow ci liggéey bi ba pare di liggéeyal mbaaw parce que mbaaw nañu am juróom yi nit ñi dañ ko uutale juróom yi nit ñi dañ ko uutale dañu uute nu ñu juddoo uute fu ñu juddoo uute ni ñuy amee uute nañu amee bu ñu amee ba noppi nag uute nañ fi ñu koy dugal man damay juddu mbaaw di utee mbaaw amee mbaaw dama koy dugal mbaaw monsieur le maire Ablaye Pouye monsieur le maire Ablaye Pouye Obama man Moustapha Seck sama engagement à tes côtés c'est sans faille sama engagement c'est sans faille duma ci dellu ginnaaw te inshallah ma tëj kàddu yi rek di wax ne na ñëpp jàpp mbaaw exclusivement d'abord boo déggee mbaaw exclusivement d'abord kii war a defar mbaaw na ànd ak ñi war a defar mbaaw ñu defar mbaaw kii war a defar Diamaguène na defar Diamaguènam kii war a defar Tëngéej na defar Tëngéejam kii war a defar beneen gox na defar beneen gox bu yàggee gox yëpp baax Inch'Allah le 23 janvier 2-0 bi dina jib 2-0 bi dina jib 2-0 bi dina jib wala leen def maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant yéen waa Mbaaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di beral loxo nag sunu kilifa yi nga xamante ni ñi ngi ci tribune bi mënuma leen énumérer ku ci nekk sa tur mais maa ngi leen di boole ñoom ñëpp nuyoo bi muy commencé ko ci chef de village ba ci suuf defe naa ne ay nit bu nu àndee dina baax ñi expliquer nit ñi aussi lu tax ñu ànd man je suis le coordonnateur du PDS yàlla def ma ànd ak Ablaye Pouye di liggéey ñi liggéey ci mairie bi passé muy 2014 ba fii may wax ak yéen ñuy jub si ay élection même avant lu ko jiitu man ak moom ñu ngi doon waxtaan mu bëggoon lool pour man ak moom ñu ànd loolu Ablaye Pouye dox na ko 2 ans waaye toujours saa yu waxee rek ma ne ko Ablaye jotagul da nga nekk ci sa mouvement ma nekk ci sama parti ndax ëllëg man mii di wax ak yow place bii nga toog mën naa cee toog ndax nag bu kenn fàtte ne bi Mamadou Seck nekkee maire adjoint laa fa woon donc loolu moo taxoon ko teel na pour ñu wax man ak yow mais bi mu jotee jot na bi mu jotee moom ñëw man maa dem ci moom. jërëjëf may leen ñu tuuti rek
mele ñu tuuti rek kilifa yi toogaay bi yàgg na si ñoom ñu ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal di nuyu di ko tàmbalee suñu chef du village suñu nee suñu chef du village Baye Mbaye Seck di ko ñaanal yàlla mu gën ko dëgëral di nuyu suñu chef du village Aliakan Pouy di nuyu chef du village Mané Pouy chef du village Baye Balla Fall di nuyu président délégué de quartier de la ZAC de Mbao Siley Dia di nuyu président délégué de quartier de la commune suñu papa Moustapha Cissé di nuyu nag délégué de quartier yëpp délégué de quartier de Petit Mbao Grand Mbao Zac Mbao Kër Mbay Fall ñoom ñëpp délégué de quartier yi aussi awma seen fay yal na yàlla fay leen di nuyu sage yi comité de sage yu Petit Mbao ak ñoom Omar Pouy comité de sage bu Grand Mbao ñoom Ousseynou Ndiaye ak ñi ñuy àndal ñëpp comité de charge bu Kër Mbay Fall ñoom Baye Mané Gueye ñoom Baye Bàcc Ndong ñoom ñëpp di leen nuyu di nuyu comité de charge Zac Mbao ñoom Stas Lamine Diop ak ñi ñuy àndal ñëpp ñoom Balla ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu conseil de quartier yi notable yi fi nekk ñëpp di nuyu sama président de cellule yu góor yi ak jigéen ñi président de cellule yi amuñu seen fay yoon aussi yal na leen yàlla fay lu yàgg dëgg la di nuyu les Linguère ñi ànd ak ñoom Salma ñoom Njawar tey moom yëngal ngeen dëkk bi di nuyu les jeunes de Grand Mbao ci organisation bi di leen sant taxawaay bi di nuyu les jeunes de Petit Mbao waa chambre 9 ak gaa yooyu yëpp di leen nuyu di nuyu les jeunes de Kër Mbay Fall 1 Kër Mbay Fall 2 di nuyu les jeunes de la ZAC de Mbao di leen nuyu bu baax di nuyu conseil municipaux yi ñi ma àndaloon def liggéey bi ñoom ñëpp di nuyu suma ay adjoint ñi fi nekk ak ñi fi newul su ma ko tegee si loxo Ale Samb ak Ramata Kanji yaakaar naa dama ciy boole ñëpp di nuyu bàjjenu gox yi waaw maire Atta Soufoune ak Leldo ak maire Amsatou yaakaar naa bàjjenu gox yi ñëpp ñu ngi ci biir di nuyu investir suñu liste yi ñoom ñëpp ñu ngi fi aussi ñu ngi leen di nuyu suñu allié yi dañ koy tàmbalee si waa PDS Mamadou Kane Koto jël na fii parole léegi wax ju rafet biig rek maa ngi woon Kër Moussa Top ñuy waxtaan man ak moom ak Pathé Mbaye ak tous les anciens du PDS tey gis ngeen leen ñoom ñëpp ñu am taxawaay bu am solo kuy gis tey ñoom Ndiène ñoom Tidiane Fall ñoom Assane Seck dafa mel ni tey PDS kenn desul Abdourahmane Diop dafa xaw a tardé waaye ñoom ñëpp macha allah ñu ngi fi ànd bu rafet di nuyu aussi suma frère suma rakk suma xarit Moustapha Seck taxawaayam rafet na ay kàddoom dëggu na waaye xaaru ci kenn boobu ba léegi mu ngi ci waar wi di nuyu Cheikh Tidiane Diop bi nga xamante ni moo fa taxawal waa bokk gis-gis moom it chaque jour fi ñu taxawal mu suñu wet waaye su ma nee ci liste bi soxna Lala Sagna moom moo jiite beneen liste bi moom aussi ñu ngi koy gërëm di ko sant taxawaay bi waaye di nuyu aussi ñi nga xamante ni mooy suñu yaay Ndey Ndiir di ko sant ci taxawaay bi mu am ci ñun ni ko suñu yaay Amsatou Dial di ko defee noonu la amee taxawaay boobu ànd ci ak moom di nuyu Ajaratu Mariama Faye ci taxawaayam rafet na di nuyu suñu yaay Kolle Dia taxawaayam rafet na ñoom ñëpp ñooñu boot boobu ba léegi dara ñaawul di nuyu Ndeye Binte Kebe moom aussi vraiment lu yàgg dëgg la waaye di jël nuyu imam yi aussi di ko teg ci loxo secrétaire général des imams muy imam Mbaye Ndiaye bi nga xamante ne mu ngi fi di ko nuyu di ko sant di nuyu nag di sant Ndongo Ndoye mi nga xamante ni ñëw na wane boppam ñëpp gis ko mu wax fi mu féete ndax ragal féete nag ñi ne day xañewul sek mën a wala mu wàññi ko di ko nuyu di nuyu Babacar Dia si taxawaay bi
moom aussi taxawaayam rafet na boobu ba léegi bi ñu toogee foñ yi yëpp mu ñuy laaj fa leen toll ak fa leen ci ne di nuyu nag ñi nga xamante ni su ma ne PDS ma lim Koto lim Lalla Sagna yaakaar naa PDS ñëpp ñu ngi si biir donc ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp képp ko mobiliser ñëw ànd ak ñun si bés bi tey nag yaakaar naa ne gor suñu ko dénkee jox ko alalu askan mu yor ko juróomi at wóolute am na waaye bu ñu tolloo fii day laaj balaa ngeen di laaj doo leen si defoon ñu woo leen yéen ñëpp ne leen ne lii la ñuy def si li ngeen di jox tey am na lu ñu leen si wan c'est de réalisation phare waaye yi ci des bari na lool li ñuy def suñu toogoon jël journée bi yëpp di ko wax yaakaar naa du tax mu yegg waaye dañu ci tànn yenn rek yaakaar naa ne su ma tàmbalee si suñu mairie bii état civil bi ba ñu fay ñëw dañ ko lakkoon te ki ko lakkoon tey mu ngi naan day am ku mu àndal pour ñu jël mairie bi dañu ko taal saboté ko saccagé ko ba presque amatuñu woon état civil ñu jël état civil Mbao boole ko ci liste rouge loolu mooy ambassade yi nekk ci Sénégal gi yëpp saa bu fa këyit ñëwee jege Mbao dañu naan dem leen on le remet en cause ndax xamuñu bu baax la wala bu baaxul loolu mooy dañ ko defoon ci liste rouge waaye léegi ci kàddu yi président de tribunal de Pikine état civil bu Mbao dafa bokk ci état civil référence du département bon tey am na yu bari électricien en bâtiment seen formation li ñu war a xëcc ci mu ñëw ci dëkk xëcc nañ ko mu ñëw waaye nag ñiy teewoon suñu ndigg di ba ñu avancé bu ñu bàyyi woon tam dox bi dina gën a gaaw waaye daal jàppaleen ñu fànq leen pousse leen ba nele su ko defee dox bi gën a gaaw lu ñu bëgg ñu am ko yaakaar naa li fi xew tey su ngoon bu ñu ko gisee am na candidat yoo xamante ni si c'est pas trop tard dina dem retirer ji waat seen candidature gars yi joxaat leen seen caution ñu toog xam ne Mbao tànn na Mbao wax na Mbao wane na boppam ndax kilifa yu toll nii caaxaan yëkkiw leen 3 heures ñu jógee seen kër ba waxtu wii ñu toog si mbett ay borom kër bàyyi seen njaboot di ay jigéen caaxaan yëkkiw leen ñu bàyyi seen kër ba heure bii nekk fi c'est parce que li ñu gis ak li ñu leen defal daf leen doy sëkk moo tax lii mën a am bon nag loolu yëpp su amee waaw mu ngi may fàttali parce que dafa am ñoo xam ne peut-être politiciens ne bu ñuy def bés dañuy joxe xaalis jënd ay mbuba joxe ay sandwich joxe leneen ak leneen jigéen ñii brave qu'elles sont ku fi gis ngeen niraale ñoom ñoo génne seen xaalis defar ko seen bopp jënd ko sol ko indi ko xale yu góor yi jeunes yi ñu si bari ñoo cotisé def ay banderole jënd seeni ay jeux kii feu artificiel yi ñu doon taal ku nekk préparer bésam ñëw ndax gëm na li muy def defalu ko kenn boppam la koy defal bon ñun daal dañu leen di sant nag Ale Samb bu baax ci taxawaayam Ale Samb gor la Ale Samb baax na Ale Samb nangu na am na loo xamante ni soo koy def di tricher du yàgg mais léegi mu mat juróom-ñetti at ñu nekk ci mairie bi waaye ale na mu tàmbale woon noonu la yëgsee am na ñoo xam ne dañu tàmbale 100 à l'heure di wàññi ba mu njëkk ñu nekk 2 à l'heure 1 à l'heure ñu des jàdd koñ li ko ne naan tel dañu tel bon yaakaar naa ne dinaa ko sant waaye dinaa sant koo xam ne tam li ma koy sant du bari ak li ma koy remercier muy Njawar Saw mii Baye Fall la jàmbaar la nangu na te dara du ko tax a dellu gannaaw ñu àndal ñëpp ay jàmbaar lañu waaye dañuy wax ne fi ñu ko teg nii foofu la am na koo xam ne du nelaw tey de du nelaw de moo doon gañe na ba pare mun a gaa mi maire yi bés bi lay xaar bésu campagne lay xaar du nelaw de Koto da nga fa gore dafa wax parce que nit da ngay franc sincère reconnaître méritu nit ñi du wàcc ci sa mérite dara daf ne man xam naa ne su ma demee du ma gañ waaye su ma àndee kii yàlla mën naa def damay gañe mu wax ko ñëpp dégg ko ñi mu àndal ñi mere ko ñiy kontaan ci
tey mu taxawaat fii wax ku ngeen dégg tey li ngeen ko wan fii tey su ngoon challenge bi mu ñu joxoon défi bi mu ñu lancé yaakaar naa Koto su demee toog ak ña mu àndaloon ne leen ne newoon naa ne ñii suñu ànd ak ñoom dañuy gagné yaakaar naa tey di nga sigg xool leen ndax ay gor nag nga ko séqal duñu nangu benn yoon nga gën ñoo gore dafa am ñu naan mbir mi dafa am ay deal politique gis nga sooy politique te xamoo politique jàngoo politique lii sama waaja màgg dawal baaxul da ngay jàng dawal fi nga ko war a jànge xam ko am permis soro dawal waaye jëkk rek dugg sa langue politique yi nit ñi def des tractations politiques nga ñëw taxaw naan ay deal moo am ay deal bépp parti sérieux wala coalition wala mouvement sérieux su jëmee si élection dina xool kan la war a àndal kan lay waxtaanal ak nan la ñuy ànde waa ñu nekk di waxtaan loolu jël na waaye tëb fu la foog ne nag Koto da koy jiital xam na ne Koto di mosu tobes gi am ñu àndandoo mu naan daa am deal ñoom ñoo xam deal ñoom ñuy def yeneen yi ñun tractation politique lañ toll woon ku nekk xamal nga fa ngay jaar Ousseynou Pouye mooy wax ne utu yoonu xamu yoonu ko gën dañ doon tël rek waaye ñi war a ànd xamante nañu xam nañ seen bopp bon vraiment kontaan nañu ñun nag grande coalition wàllu Sénégal la ñu àndal mooy suñu bulletin jaune bleu am mboq mi naka ñëpp xàmmee fii may candidat ville bi docteur Cheikh Dieng moom mooy maire Djeddah Thiaroye Kaw mooy candidat bon foo la ñu sànnilee carte benn carte bi xam leen na moo ko moom am na keneen ko am fi ay nit di jaar si suuf pour na samay nit nañ ko sànnil carte suñu waree waa PDS goreew ñu ñëpp nañ joxaat seen carte docteur Cheikh Dieng parce que ñoo ñëw fii dooleel ñu ba tey ñu mën a ànd ci ànd bu rafet bii bon nag coalition bi yàlla na ci yàlla def ndam dinaa nag nuyu suma maam suma xarit suma conseil numéro 1 muy Mamadou Seck président assemblée maire de Mbao le grand ministre umpalentew ñu maa ngi jël xalaatam mu ngi may teg si yoon mu ngi jooyanti mu ngi wax li mu war a def mu ngi koy def junj nag doy na borom xel Abdou Seck maa ngi koy sant di ko gërëm vraiment taxawaayam rafet na nëbbuwul làqwul waaye la mu waroon def yëpp mu ngi koy def gars yi bindal ngeen ma ay fooy waaye daa xaw a lëndëm mënuma kaa liir xam naa ne mënuma wax lépp am na ñu ma fàtte ku ma fàtte ne ma jéggal xam naa ne am na ñu ma fàtte nañ ma jéggal waaye liggéey bi ñu def daal liggéeyu ñëpp la da doon war balaa ñuy demaat si beneen élection ñu wan leen li ñu def ba soo leen demee si keneen ne ko kaay yi ñu ànd ak maire su la ne maire lu mu fi def nga mën a teg sa baaraam fii teg ko fii xam ne moo def lii dina dugg ci net bi dina dem ci télé yi dina am ay clé ku soxla na ñëw ñu jox ko clé mu di ko seetaanaat ko ba yi ñu nekk ci biir yëpp mu mën ko jàpp ba fu mu taxaw mu mën si dul baaraam kontaan nañ si kilifa yi kontaan nañ si ñëpp dese naa ñu bari ñoolu may wax waaye mënuma remercier ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah